bari yu nekkoon ci kaso gi mën a am liberté bu baax ba mën a delluwaat ci seeni kër ak seeni daara muy jëf ju réy joo xam ne defaleesul daara lu ëpp loolu ci réew mi gannaaw nag dañoo woyoon ñun ci ak njëkk reeteet ñi nu jàppoon doon ko mettitlu affaire bu am solo bii bu ci amee itam faw ñu yëkkati kàddu yi cant jërëjëfal ko moom mi nga xam ne moo doon sol aw dàllam ca jooju jamono ba tey bismillahi rahmaani rahim ma jóg wayal daara man baas ŋàbbu cant gu wér jox Seexu Abdou Samad mii tax ñu génn ci lor ma jóg wayal daara man baas ŋàbbu cant gu wér jox Seexu Abdou Samad mii tax ñu génn ci lor daaraa ngi lay sant kay sargal ci jëf ji nga jëf def nan la sun geg bu sax ak wéeruwaay wu dëxër yaa tax ñu xëy bàyyi ay sëñ daara yen fi tëjoon ñu dem tëbaskee ji seen kër Mbàkke def nga lu ñor yaa tax ñu xëy bàyyi ay sëñ daara yoon fi tëjoon ñu dem tëbaskee ji seen kër Mbàkke def nga lu ñor yow sak taseeg njiitu réew mi may na daara njariñ nekkoo fa moom di tawat loo am ba yóbbu sa kër sa ajjil nañuy xéewal yu kenn jotuloon Cheikh Muntaxa def na la ma amrun ci lépp lu tar amrun su am congu bettee nanga ko yeemu taxaw nga dellu dem tëddi fekk amrun fi kenn duñu lor yow yàgg ngaa génne kuñ tëj loolu jiitu na tey te loolu am naa ci firnde wax la ju wér yow yàgg ngaa jël alal jox avocat mu la yàll sëñ daara buñ jàpp ngir ay tuuma yaa bari ngor yow yàgg ngaa jàpp lépp sëñ daara jox ko alal ñee may nga leen séri sér ñee may nga leen këri kër ñee faj nga seeni tawat ñee faj nga seenu yaram Tabaski ak tudd fu mu xew jox nga leen xari xar ñee jox nga leen ab simon ñuy taaxu yaa jarakañ yaa tax ba seen daara tàggoog làcc nduur aki xer yow yàgg ngaa fegi lor yow yàgg ngaa fayi bor yow yàgg ngaa gegi gor yow yàgg ngaa joxe cir man jimu maa lim li ngay jëf waa ju lim du matal lii nëbb moo ëpp lañ feeñal ci yoo yéene mbir Seex Muntaxa lam ma dee yoon loolu doy na la ndam te doy na law tagg sàkkaa lim biral ci lu bir réew maa ngi lay sant kay sargal di bakku ci yow kuy songu daara na daw waa daara am nañu gar bur yàlla na la fay aw yiw te may la ngërëm ci yàlla ak ci sëriñ Tuubaa nga yàgg te wér bur yàlla na la fay aw yiw te may la ngërëm ci yàlla ak ci sëriñ Tuubaa nga yàgg te wér xasida gi li ma koy tëje rek mooy Cheikh Abdou Samad jamono jéenu gën a déggoon ngeen taalifu ñu defoon doon ci reeteet sëñ daara yu bari yu nu jàppoon jooju jamono la jógoon sol aw dàllam boole di jël ay avocat di waxtaan ak nit ñi taxawaay bu nekk mu koy def di defal waa daara di jàppale pexe mu nekk mu koy def ba alhamdulilahi rabbil alamina ñooñee ñu tuddan di ñin ci xamante ñu néew a néew la ñoo xam ne mutul ñeent ñoo xam ne génnun te am na yaakaar ci ne léegi nu génn insha allahu taala waaye lii nag bu ñëwee dolliku ci liñ ciy bëgg a xam ne rek mooy yàgg naa taxawaayu bu mel nii ci ñooñ daara te kenn fesalu ko kenn waxu ko tey jii nag mbir mi dafa demee noo xam ne dem ba makkatal mukarrama daje fa ak njiitu réew mi manan koo tawat yitte ju nekk ndax kilifa la borom mbooloo la borom njaboot la te waxtu wu nekk nit ñaa ngi koy diisi aajo kon bu dajee njiitu réew mi manan na koo tawat yitte ju nekk waaye mu tawat ko jënn yitte képp muy jafe-jafe boo xam ne nii ay sëñ daaraam nañ ko nekk ci kaso gi ba seeni daara nar a tas seeni kër nar a tas mu am ci ndam lu toll nii faw ñu tagg ko bind ko sargal ko lii la ñuy tudde jaloore jaloore nag bu ko jëmm defee dañ koy way jaloore dañ koy kañ lii la ñuy tudde jaloore si Abdou Samad am nga jaloore yàlla na yàlla guddal soo fanti wéra say cër bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant waa daara ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér